abul awliya sang baa ngay neelaw ndànk naar waalidu cheikhi maa ngi way cheikh bunama abul awliya sang baa ngay neelaw ndànk naar waalidu cheikhi jërëjëf cheikh bunama ay alhamdan li rabbi julli na tey salmal ci maxtaar mi maami maxtaar mi abal cheikh bunama abul awliya sang baa ngay neelaw ndànk naar waalidu cheikhi jërëjëf cheikh bunama bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin sayidina muhammadin al amin wa ala ali beytihi altayibin altahirin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ñuy seetaan ci Ndiassane TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di am kontante bu baax ci toogaat ak yéen fii tey ci waajtaayu guddi maam Cheikh Bounama Kunta mi nga xamante ne nii mooy comme ni ñu koy dàkkantele abul awliya nga xam ne moom la yàlla dogal mu jóge woon Algérie jaar Mauritanie ci tënk rek ñëw fii dugg Sénégal pour indi fi diina d'islam ak tasaare fi tariqatul qadiriya yàlla def na bi mu ñëwee fii ci ndànk yàlla defal ko fi njaboot goo xam ni njaboot gu barkeel lañu nga xamante ne nii njaboot gu ràññiku lañu ci xeet bu mu bokk di xeetu kunta di njaboot goo xam ne tamit seen liggéey kenn dootu ko nattable wala nga di ko laablaamee fii ci Sénégal ndax sunu maam Cheikh Bounama Kunta mi ngi dugg fii Sénégal vers 1800 waaye nag mi ngi sanc dëkk bii di ndànk 1810 ndax dammeel bi nga xam ni moo ko may dëkk bii di ndànk mi ngi falu moom Kajoor 1809 mu sanc fii ndànk 1810 waaye nag lu jiitu loolu nekkoon na ci ay dëkk ci réew mi fu mel ni kàddu jokkul fu mel ni ngigis ak fu mel ni barjal fu ci nekkoon na fa doog a ñëw yegg si fii ndànk xam naa sax bu ñu nekkee ci njabootam bu ñu yeggee ci lim njabootam maanaam des na ci déggee loolu nga xam ne moom lañ doon wax ndax moom maam Cheikh Bounama Kunta bi mu ñëwee fii ci Sénégal yàlla daf ko fi booleeg soxna suñuy wax maam Pouye Faye maam Pouye Faye moom la njëkk a am comme soxna moo tax kooku moo meññi maam Abdourahman ma ca càlle suñu nee maam Abdourahman ma ca tëggub jumnay du ndànk parce que loolu njaboot googu bi mu koy am boobu sancagul ndànk mooy maam Abdourahman ak Bekaay mi nga xamante ni mi nga nekk kàddu jokkul moom foofu lañ ko denc te ci soxnaam su mag ci doomam yu mag ya ci la bokk am ku ñuy wax Fatma Kunta moomu mooy yaayu Cheikh Sidi Khouya bi sanc Ndeer moom wax nañ sax mooy taawam ci jigéen waaye tamit kooku moo meññ ku ñuy wax Mbarka Tuuti ak ku ñuy wax Munina Kunta mi nga xam ne mooy yaayu xarit mi nga xam ne moo meññ ahlul Busayf ak Sidi ma ca càlle maanaam nga gis ni kooku mooy soxnaam su mag si nga xam ne doomam yu mag yi ci ëpp moom la ko ameloon ndax Sidi Lamine Thialé Cheikh Bounama def na ci marché bu rëy di wax ni moom laa yaakaaroon ni mooy doon sama xalifa moo may wóotu waaye yàlla ñëw ak dogalam ba tax jël ko te booba waxambaane la moo tax jamono bi mu demee jaali ji Cheikh Sidi Mokhtar ñëw te def fa ay at ba yàgg fa lool seen wayjur wii doon Pouye Faye toog na ba gàpp bi mu waroon a toog mat ba sëy booba jeex ba mu amaat fi beneen borom kër bi Cheikh Bounama dellu see radiyallahu taala anhu la ñëw ñu tànnaloo ko mu tànnaat maam Cheikh Bounama Kunta ci yoon boobu itam ci la ñëw fekk ki ñuy wax Cheikh Sidi Lamine Thialé mais ci Thialé mi ngi ci gannaaw
mu faatu génn àdduna bi mu ñëwee muy wër barabam bi mu ko denc di ko woo ci turam Sidi Lamine mu di ko wuyu waaye déggante wuñu ndax li mu nekk ci biir xabru bi mu ñëwee ba jege ko rek la dégg baatam mu ni ko Sidi boobu ba tey maa ngi lay woo mu ni ko papa de kaddu gooma woo rek wuyu naa la ko xanaa suuf see dees ba déggante wuñu waaye kaddu gooma woo dégg wuyu naa la ko kon ñooñu ñoo doon njabootam ci wàllu maam Pouye Faye waaye tamit mu jël ku ñuy wax Roqaya Kumba Chérif moomu nag moom la amal ku ñuy wax Cheikh al Bekaay taaw ndax mooy taawam bi nga xamante ne nii moo dund ba yàlla def mu wuutu ko doon premier xalifaam mooy Cheikh al Bekaay moo am itam ñuy wax mun nii ne yëgul mbooyo lañ ko daan woowe moom lañ ko daan dàkkantele ak soxna Lalla Aïcha ak Marème Muuna ak Hamdi Maca Pom ñuy wax Hamdi Maca Pom ñooñu soxna Roqaya Kumba Chérif mooy seen wayjur maam Koddu Jóob ñëw maam Koddu Jóob nag mooy waajuru Cheikh Seydil Abidin moo doon taawam Cheikh Mouhamadul Khalifa topp ci Cheikh Abou Mouhamed mi nga xamante nii mooy caatam topp ci kon njaboot googu moom la am ak soxna su ñuy wax maam Koddu Jóob waaye tamit mu amoon beneen soxna bu ñuy wax maam Coro Diouf moom la amal maam Sidi Maxtaar ak maam Cheikh Bounama mi nga xamante nii ci ginnaawam la gane àdduna ñu duppee ko kon ñooñu ñooy njabootuk maam Cheikh Bounama Kunta muy ci ñeenti soxna yi nga xam ne moom la ko yàlla booleeloon léegi nag maanaam ci ñooñu am na ci ñoo xamante nii avant muy ñëw ndànk di sanc ndànk la yàlla dogal ñu faatu moo tax soo déggee ñu naan Bekaay ma ca jokkul boobu Cheikh Bounama ñëwagul ndànk dugg na nag Sénégal vers 1800 mais boobu sancagul ndànk soo déggee ñu naan Hamdi ma ca Pom wala nga dégg ñu naan Sidi ma ca Càlle ak Abdourahmane ma ca tëggu jum nay ñooñu ñëpp ci njabootam gu mag la ñu woon waaye yàlla def na booba ñoom jotuñoo ñëw ndànk parce que avant seen wayjur di sanc ndànk la ñu génn àdduna kon ñooñu ñoo doonoon njabootu maam Cheikh Bounama Kunta muy juróom-ñaari góor ñi ci des di ay soxna kon ñooñu comme ni leen ko waxee ci ñeenti soxna yu wuute ci la am njaboot googu ñi nga xam ne nag ginnaaw bi mu génnee àdduna moom sunu maam Cheikh Bounama Kunta ñoo ko wuutu ci xilaafaam comme niñ ko doon waxee léegi te Cheikh bu doon ñu ko junjal ki nga xam ne moo ko njëkk a wuutu moom la ñuy wax Cheikh al Bekaay taaw mooy Cheikh al Bekaay mi nga xamante ni bi mu génnee àdduna moom Cheikh Bounama Kunta 1840 ci la jël xilaafa gi maanaam mi ngi ko yor 1840 ba 1885 ci la ko Cheikh al Bekaay taaw yor mu doon xalifaam bu njëkk ki nga xamante ni moo topp ci maam Cheikh al Bekaay mooy maam Cheikh Seydil Abidin mi nga xamante ni mooy taawu soxna Koddu Jóob mooy magi maam Khalifa ak Cheikh bu Mouhamed moo topp ci Cheikh al Bekaay jël xilaafa gi moom itam jële ko ci 1885 waaye moom juróom-benni fan la toog ci xilaafa moo tax ci même année bi mu ko jël ci la génn àdduna bi mu génnee àdduna nag Cheikh Sidi Mouhamadul Khalifa mii rakkam moom moo jël xilaafa gi toog na ci xilaafa gi fukki at ak juróom-ñeent 1894 la génn àdduna maanaam maam Cheikh Sidi Maxtaar mi nga xamante ni moom la amoon ak soxna Coro Diouf mi ñu wax ni moom la am moom maam Sidi Maxtaar ak maam Cheikh Bounama mi nga xam ni moo gane àdduna ginnaawam maam Sidi Maxtaar moomu 1894 maam Cheikh Sidi Maxtaar moo toog fukki at ak juróom-ñeent génn àdduna 1919 bi mu génnee àdduna 1919 léegi moom moo mujj ci doomi Cheikh Bounama yi nga xamante ni ñoo toog xilaafaam léegi sët yi commencé sët bi njëkk a toog mooy Baba Ahmed doomu Cheikh al Bekaay moom ñetti at la toog génn àdduna 1922 bi mu génnee àdduna 1922 Seynul Abidin doomu Cheikh al Bekaay moom itam di rakkam ñëw wuutu ko ci xilaafa gi moom it toog na fi juróom-ñeenti at génn àdduna 1931 bi mu génnee àdduna 1931 maam buuna maam Khalifa mum Cheikh Bounama ñëw wuutu ko ci xilaafa gi moom itam toog na fanweeri at ak ñaar génn àdduna 1963
bi mu génnee àdduna 1963 Cheikh Sidi Lamine bu Cheikh bu Mouhamed Kunta moo ko wuutu ci xilaafa gi toog na fi fukki at génn àdduna 1973 bi mu génnee àdduna 1973 El Hadji Abdourahman Kunta doomu Cheikh Mouhamadul Khalifa moom tamit ñëw wuutu ko ci xilaafa gi moom yàlla def na ci at mi mu ko jëlee ci la génn àdduna ndax 67 jours la toog ñaari weer ak juróom-ñaari fan moom la def ci xilaafa gi génn àdduna Cheikh bu Khalifa moom maam Khalifa moom Cheikh bu Naama wuutu ko moom it toog na ci xilaafa gi 1974 génn àdduna 1994 la génn àdduna Cheikh bu Mouhamed doomi Cheikh bu Mouhamed wuutu ko 1994 ba 2006 noonu la xilaafa gi taftaloo 2006 boobu nag la Seydil Abidin jël xilaafa gi moom itam bi mu génnee àdduna alxaaji Mambu moom Mamadou Kunta moom Cheikh bu Mouhamed jël xilaafa gi bi mu fi jógee Cheikh al Bekaay jël xilaafa gi bi mu ci jógee nag la ko Cheikh bu Sidi Maxtaar Kunta yàlla na yàlla guddal fanam te yokk ko lool te yokk ko wér te bàyyi ko ci kanamu njaboot gi wuutu ko ci xilaafa gi ba suñu jonni tey jii kon noonu la xilaafa maam Cheikh bu Ama Kunta demee noonu itam la njabootam ni ñu ko waxee woon ci gàttal noonu la tëddee incha allah loolu daal mooy li nga xamante ni mooy njabootu Cheikh bu Ama Kunta ak ñi nga xam ne wuutu nañ ko ci xilaafa gi. ni ñu nekk lan waar góor gi def tayul ardi naan Cheikh fee mooy Sénégal di leen Cheikh bu Ama. bismillahi rahmani rahim wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. mbokk yi ñuy seetaan di ñu déglu jaar ci Ndiassane TV ak PS TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla nuyoo bi ak ziyaar bi fekk leen ci jàmm di ñaan yàlla itam lépp loo xam ne nar nañ ko jokkalante ak yéen ci ay kàddu mu doon kàddu yu am njëriñ yoo xam ne ñi koy dégg léegi dinañu ko mën a jariñoo ñi ko fii fekk ëllëg itam dinañu ko mën a jariñoo ñu fas yéene nag waxtaan ci niñ ko sàkkoo ci mbiru maam Cheikh Abou Naamatul Kunti yi moom mi nga xam ne moom la ñuy waajal bisam fii ci Ndànk. waaw Cheikh bu Naama Kunta ñu di ko wax fii ci Sénégal Cheikh bu Naama moom waajuram bu góor Cheikh Sidi Ahmadul Bekaay la tudd waajuram bu jigéen tudd Mumna bintu Ismail di Chérif loolu moo tax ñuy wax ne Chérif la ndax Chérif ci dafay jóge ci wàllu yaay comme yaayam Chérif la moom mu bokk ci Quraysh donte Chérif yi ay Quraysh lañu ay Bani Hashim lañu moo tax ñuy wax ni Chérif la mu ngi ganee àdduna kon ci diggante ñaari waajur yooyu muy Cheikh Sidi Ahmadul Bekaay ak Mumna bintu Ismail fële ci Algérie ci dëkk bu ñuy wax Aqibli ci région Adrar diggante Aqibli ak Adrar mu ngi nekk 300 kilomètres soo demee ba Adrar di nga daw 300 kilomètres pour dem Aqibli foofu la Cheikh bu Naama gane àddina loolu ci gàttal mooy waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen ak fi mu ganee àdduna. waaw xam nga Cheikh bu Naama Kunta ndawam mën nañu wax ni fii la ko defee wala boog defewu ko benn place ndax bi nga xamee ni gane na àdduna ci Aqibli ba jàng fa lam fa war a jàng ci xam-xamu sharia dafa dem ci Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti di mu tarbiya ko ci wàllu xaqiqa te yabal ko fii waaye diggante boobu yëpp li mu def Aqibli ak li mu def ci Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti yu lépp ba bi muy ñëw fii 2 fukki at la am xam nga kon koo xam ne bi ngay ñëw 2 fukki at nga am 2 fukki at yooyu
fekk na passé woo ndaw ci zahir doonte màgg nga ci baatin Cheikh Sidi Mokhtar moo ko tarbiya ci wàllu xaqiqa tarqiya ko ba mu fees dell ci sharia fees dell ci xaqiqa ci la ko yebal mu ñëw Sénégal ci ay jaar-jaar yu bari nag yoo xam ni ci taarix yàgg nañ di ko nettali nit ñi di ko waxtaane ci xalwa ba mu ko dugguloo xorondoom yom ca gis ak lépp ba Cheikh Sidi Mokhtar gis ne fii la njëriñu Cheikh Abou Amr al Kunti yi nekk Sénégal gii la war a ñëw pour gindi fi ay nit pour jariñ fi ay nit njabootam war fi des di taxawee loolu ba keroog ñu koy fekki. waaw Cheikh Abou Amr al Kunti bi mu ñëwee mu ngi jëkk a wàcc dëkk bu ñuy wax Bardial ci département Tivaouane bii la nekk mu ngi ci arrondissement Mérina Dakhar fii ci booru Ndeer Naar ndax boobu temps jamono bi Cheikh Bounama di ñëw dammeel yi fi nekkoon dañoo amoon ay maanaam Kajoor dafa amoon ay capital maanaam dëkk yi nga xam ni dammeel dafay am dëkkuwaay fu mel ne Bardial la woon fu mel ni ngi gis bokk ci kon Bardial la jëkk a wàcc fekk fa Amari Ngoone Ndeela ba ñu jëflante ba Birima falu mu jóge Bardial ñëw ngi gis fii ci wetu Kel ba tey ci arrondissement Mérina Dakhar la mu ngi fii ci ginnaaw Kel foofu la jóge sanc ndànk ci sancin boo xam ni Birima moo ko jox béréb bi ndax itam bi nga xamee ni Birima falu na ba toog ba nekk ak moom ngi gis moo tax ci ginnaaw ngi gis am na dëkk bu ñuy wax tëgg jub nay man mos naa fa dem am na doomu Cheikh Bounama boo xam ne foofu lañ ko suul mooy Abdourahman di ngeen di dégg woykat yi tëggaatekat yi naan Abdourahman ma ci jum nay foofu mooy tëgg jum nay dëkk la bi nga xamee ni def na waxtu yi mu fa war a def ci la ne Birima dama bëgg fu ma dëkk booba bëgg na sori nguur gi ak seen xumbaayu nguur mu ni ko dama soxla fu ma dëkk Birima ni ko fan nga bëgg mu ne xaysu la anisa illallah foo xam ni dara du ma fa wettali lu dul yàlla ci la ànd ak moom ñuy wër mu takkal ko fas sakk fas ànd ak ñi ñu àndal ñu wër ba ñëw fii ci la ko jox béréb bi mu ko joxee Cheikh Bounama dëkk fi su fekkee ni bi muy ñëw 2 fukki at la am bi muy genn àddina juróom benn fukki at la am kon Cheikh Bounama mu ngi def fii 4 fukki at ci dundam ci la ko fi def delluwaat gi mu delluwaat mooy bi mu delluwaatee doon jaale ji sëriñam Cheikh Sidi Mokhtar al Kuntiyu bi nga xam ne moo ko tarbiya tarxee ko yebal ko fii bi nga xamee ni Cheikh Sidi Mokhtar génn na àdduna dem na fa am diir bu mu fa defaat ci la defe woon tawassulam boobu ci rawdu Cheikh Sidi Mokhtar al Kuntiyu foofu di tàmbale ilallahi bi Cheikh ibni amrin wasilati wa xoqa li misli an yaluz bil xalifati waaw ci la ziyaara ko xasida boobu xasida ba itam tegtal a ngi ci xasida bi ne dafa yeeslu ci Cheikh Sidi Mouhamadul Khalifa parce que boo seetee baytu bu njëkk bi li muy firi ilallahi bi Cheikh ibni amrin wasilati wa xoqa li misli an yaluz bil xalifati waaw mu ne maa ngi wuti yàlla lan laa koy wutee bi Cheikh jaaree ko ci Cheikh ibni amrin mooy Cheikh Sidi Mokhtar al Kuntiyu mu dàkkantal ko ci maamum Sidi Amar Cheikh moom laa def wasila jëm ci yàlla mu ne wa xoqa li misli yàlla na ci képp ku mel ni man Cheikh Bounama mi nag an yaluz bil xalifati mu wéeru ci xalifa bi di Cheikh Sidi Mouhamadul Khalifa Cheikh Abou Mouhamed waaw Cheikh Bou Kounta am na ñu koy wooxee Raïs
ci boo xoolee tegtal bi nga ciy am ci téere bi nga xam ni góor gi nekk fële ci zaawiya Cheikh Bounama bi nekk Aqibli Aqba yi téere bi mu bind foofu di nga gis ne muy tudd ku ñuy wax raïs te cheikh bu muy rek la lay jox waaye ci gàttal cheikh bu dafa ñëw pour jël si ko sabab bi tax mu doon bi taxoon nag mu jóg pour jël si ko loolu ñoom ñoo ko xam ñoo ngi yàlla mais bi mu ñëwee pour jël si ko ni ko mag ñi nettalee mu ñëw cheikh bu naa ma ni ko may ma ba nawet bi jeex ñu ànd dem waaye te nag yàlla nga xam ne mooy dogal te lu ko neex mooy am comme que yàlla li nga xam ni loolu la namoon mooy cheikh bu naa ma des fii njabootam des fi ba tey fii ñu koy waxee balaa nawet bee jeex cheikh bu Kunta moom mu génn àdduna bi mu génnee àdduna cheikh bu naa ma suul ko ne itam dootul dem bàyyi fi xabru magam boobu boo kay fiyee ziyaara bi ngay wax loolu itam liñ ci amoon mooy dañ daan ñëw di ziyaara bu ñëwee rek jubal ci Cheikh Bounama ziyaara ko dem mu am jamono ci jamono sama maam Cheikh Sidi Yahya yàlla dolli ko leer mu ànd ak Cheikh Ahmadou lu fatan ñu ñëw yendu fii ci Serigne Mohamed bi ñu demee ci ngoon gi di ziyaara ji ci xabru ba comme Cheikh Ahmadou lu fatan yàlla mayoon na ko daan wax ak ñi nekk barsax moom moo wax foofu ci bis boobu maa ngi taxaw mu ne Cheikh Bounama nee na kontaanul ci yéen ci njaboot gi sama waajur Serigne Mohamed ni ko lu tax mu ne ko Cheikh Bounama nee na njaboot gi buñ koy ziar dañ koy ziar ak yàkkamti kooku benn bi la ñaareel bi tam dañuy romb magam jubal ci moom directement duñu nuyu magam soo ko ñëw ci moom loolu foofu la ñu jëlee kay fee ziar bi ñuy ziara léegi nga xam ne dañuy dem di jëkk ci cheikh bu soog a dem ci Cheikh Bounama bu jëkk nit ñi dañ daan dem rek ci Cheikh Bounama directement loolu itam jàngale la boo xam ni damay wax ne dinaa koy wax xale yi man leen Cheikh Bounama dafa jàngale ba jóge fii di jàngale waat parce que loolu jàngale la suñu demee di ko ziyaara mu wax loolu ci ki nga xam ne mu ngi dund ak ñun waaye mën na communiquer ak ñoom waa barsax mu wax ko loolu li muy tegtale mooy Kunta képp ku la mag wala muy sa waajur da lay ëpp orma maanaam moom la ñu war a gën a jox orma kon parce que Cheikh Bounama su fekkee ni mooy suñu maam moom lañ gën a xam waaye kii magam la bàyyiwu fi njaboot muy wax ni kontaanul ci njaboot gi ndax dañuy ñëw ci moom directement romb magam kooku am na cër bu mu jox mag am na cër bu mu jàngale ñu jox ko mag am na cër bu mu jàngale ñu jox ko waajur am na cër bu mu jàngale ñu jox ko maam noonu rek lañ ko mun a déggee naka lañ war a toppante maam Cheikh Bounama defe naa doy na ci rek baytu bi ma junj sàng ci xasida bi mu def ci tawassul bi mu def ci xabru Cheikh Sidi Mokhtar parce que bi mu demee di def tawassul ci Cheikh Sidi Mokhtar tam dafa wàññeeku waat topp doomu Cheikh Sidi Mokhtar boo xam ne mooy Cheikh Sidi Mohamed al Khalifa loolu doy na ci tegtal ni ñu war a jàppante nag mooy Kunta moom Kunta la rek dafa di maanaam mbir moo xam ni mbiru Kunta dafa yàgg dafa gudd parce que boo xoolee buñ la nee Uqbatu bnu Naafi al-Fahri moo ñëw commencé moom ba ci lafraat yoruñu woon ba lafraat jeex yoruñu woon tariqa képp ku jàng histoire xam nga loolu daan nañ donnante lu ñuy wax silsilatu tasawuf ñii di ko wax ak silsilatu ruuxiya ba ñëw ba ci Sidi Amar Cheikh doomu Cheikh Sidi Ahmad al Bekaay mi nga xam ni moo mujj ci lafraat
ci la Sidi Amar Cheikh jël tariqa ci Mohammed ibnu Abdul Karim al Maghili ak Telmasani mu dëkk ci Algérie. ñu wax ni kon Sidi Amar Cheikh ci Kunta moo ci njëkk a dugg ci wàllu tariqa. am ñu wax ni Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay waajuram jël na tariqa waaye joxewu ko daf ko jël rek waaye tasaarewu ko mais Sidi Amar Cheikh moo ko tasaare. ñu wax ni Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay am ñu wax ni jël gi mu ko jëloon sax moo tax ñuy wax al Bekkaay ñii ne déedéet Sidi Amar Cheikh mi ko jël te nekk doomam moo tax ñuy wax al Bekkaay bu ci ne baax na waaye ala kulli xaal loolu di loo xam ni moom la ñu donnante ba tey mu nekk fii ñu di ko tiitaroo di ko ndamoo. kon li nga xam ni moo war ci toppante googu mooy ñu xam lan la ñu yor. bu ñu xamee lan la ñu yor xam naka lañ koy téye bu ñu xamee naka lañ koy téye xam naka lañ koy jariñoo xam ne Kunta du loo xam ni dafa jékki-jékki rek départ ci benn nit fii déedéet dafay mbir moo xam ni mbir mu xóot la mbir mu yaatu la mais Cheikh Bounama sooy seet ay xasidaam bi nga xam ne man moo ma ci ëppal solo ci li ma jot a gis ci mbindam mooy alaa ya azima qadri ya sami andida shakawtu nawa farfa ilaay shikayati li tax may wax ni man moo ma ci ëppal solo dafa wone ak jeexam ci yàlla takk wone ak jeexam ci yàlla dafay firi itam li mu waxoon dameel ni ko xaysu la anisa illa allah fi ma bëgg a dëkk mooy yàlla rek mu fay wettali xasida bi daf koy firi parce que boo demee ci biir xasida bi daf ci wax loo xam ne su fekkee am na ku ko mus a wax it waliyu bu ko mus a wax ñu kon itam mën naa ni bariwut parce que fi muy wax dumuuya min xawfil iqaabi tadafaqat wa kabidi min xawfil firaqi tafattati lu dafa yéeme sama rangooñ mu ne sama rangooñ ragal mbugalu yàlla mën na koo tuur waaye li mën a toj sama res mooy teqalikoog yàlla fala raxbatan lii fi siwaaka uriduha walakin ilahi fi liqaayika buxyati awma lenn lu may xemmem lu dul yow yàlla li nga xam ni mooy sama mbébét yëpp mooy ma dajeeg yow ida kaana fi dunya yu naalu fa jut bi su fekkee ni àddina bi nit mën na fee nekk gis la may moom a gis la dajeeg yow wa in kaana fil uxra fa tayyib maniyati su fekkee bala laa kenn mën a gis daa dee kon yàlla rey ma loolu dafay firndeel dafay dëggal xaysu la anisa illallah ji moo waxoon daldi ni wa alxaqni bil faizina min ahliha rey ma te nga jokkale ma ak ñi nga xam ne am nañu bénéfice su gis la fala kanati dunia wala taaba ayshuha ida kanat al uxra tusilu qatiati soo ko bëggee firi da nga naan yàlla na àddina tukki yàlla bu dund neexati su fekkee ni àllaxira rek la nit sa jàmm bi mën a gisee yow yàlla loolu dafa di loo xam ne am na solo te dars la maanaam leçon la boo xam ne ñun ñi nga xam ni ay taalibe lañu ay ndaw lañu Cheikh Bounama di suñu maam war nañ ko jàngat bu baax jéem a xam Cheikh Bounama moom moo di woon kan lan la bëggoon lan moo ko yitteeloon ndax ay milliards a ko yitteeloon ndax ay kër yu rafet a ko yitteeloon ndax ay oto ko yitteeloon ndax soxna yu rafet a ko yitteeloon ndax turu siiw ko yitteeloon ndax ndombo tànk ko yitteeloon waaye ndax dajeeg boromam rek ko yitteeloon te muy li ëpp solo ci jullit bi li ëpp solo ci moom mooy dajeeg yàlla daje goo xam ni yàlla dina la berndeel defal la ay xéewal nga dugg àjjana. waaw ñu ngi delluwaat di sant yàlla bu baax di leen nuyu di ñaan yàlla bu fekkee loo ñu ko déwén yu bëree bëri di leen ñaanal yéen it di ñaan yàlla bu baax ci barke Cheikh Bounama Kunta ak njabootam yépp nag mu def barke
ci lii ngeen yore di ci yëngatu muy Ndiassane TV ak beneen bi waaw yàlla def ci barke ba mu nekk ay télé ba mu nekk ay jumtuwaay yoo xam ni dina mën a àggale lépp lu ngeen bëgg a àggale fa ngeen ko bëgg a àggale di ngeen ko fa mën a àggale ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke maam Cheikh Bounama ak lépp lu aju ci moom ak barke maama bi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di ñaan yàlla dugg ci gàmmu gi ak jàmm génn ci ak jàmm te lépp doon xéewal di ñaan itam buntu nawet bi ñu nekk yàlla may ñu ndoxum jàmm mu ànd ak naataange ak xéewal ba lépp lu waay di yëngatu ci nawet bi yàlla def ko mu barkeel yàlla ful ko ba ñëpp mën cee jariñu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim abul awliya sadr baagi rawda أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما ورضي الله عن سيقنا سعبي نعمة الكنتي اللهم صل على مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما mbokki ginnaaw bañ leen nuyoo si baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi tàmbali suñu kaddu ak suñu nuyoo si xalifa bi di Cheikh Sidi Mokhtar ibnu Sëñ Hamdi ibnu Cheikh al Khalifa ibnu Cheikh Abi Naamatul Kunti teg si magam ju baax ja sa Njaasaan di Cheikh bu ibnu Sidi Mokhtar ibnu Cheikh bu Mohamed ibnu Cheikh Abi Naamatul Kunti ak mboolem këru kunte yi ak fu ñu mën a nekk si àdduna ñoo ngi nuyu mboolem xulafaa yi nga xam ni ñooy xalifa si kër kunte yépp di wax ni ñoo ngi am kontante bu baax a baax di am jotaay ak Ndiassane TV ak Best TV di jéem a jukki lenn rek si li waral ñu toog man mi wax nag maa ngi tudd Mouhamed Kunta di doomu sëñ Cheikh bu sëñ Aline bu Cheikh Sidi Mokhtar xalifa bu Cheikh Abi Naamatul Kunti di jiite comité scientifique bi nga xam ne moo yar gàmmu ndànk gi mu mel ni waxtaan wi si loolu rek lay aju li njëkke rek mooy lan moo waral gàmmu gi sababu gàmmu ndànk gi nag mën nañ koo tënk si kani Cheikh Abi Naamatul Kunti yi ginnaaw ba nga xamee ni magam ju baax ji di sëriñam di Cheikh Sidi Mokhtar yàlla na leen yàlla fay ba mu ko tarbiya tarqiya ko tazkiya ko da ko yebal si Sénégal di suufu Soudan pour mu def loolu ñuy wax tasaare islam comme ni ko maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan digale mu yebal ko si Sénégal mu tasaare fi l'islam jàngale fi yar fi def fi ba wax fi lu kenn waxagul wala boog lu ñu déggagul nit wax ko ni juruma benn doom bu dul wali donte la si ginnaawam am na yeneen njabootam yu feeñ loolu nag bi mu ko defee li tax mu man wax loolu mooy li nga xam ni dem na ba nga xam te ni ñor na ko si borom bi subhanahu wa taala te loolu lépp di jëmbatu Cheikh Sidi Mokhtar mu dem ba nga xam ni jeex na tàkk si borom bi subhanahu wa taala mu wax ni moom àdduna bi ginnaaw ba moom defar na ay kilifa defar na ñu mën a yor àdduna doyatul àdduna dara mu wax ni borom bi nag léegi lenn rek laa dese muy dama laa bëgg a gis mu ne ko nag fa in kaana fi dunya yanaalu bihi fa jut bihi wa in kaana fi uxra fa tayyib maniyati su fekkee mën naa laa gis fii si àdduna yàlla subhanahu wa taala defal ma ko su fekkee munta nekk nag ray ma dajeeg yow gis la kon liqaa boobu nga xam ni Cheikh Abi Naamatul Kunti am na ko ak borom bi subhanahu wa taala moom la ñuy màggal mu tombé woon ak 13 safar xasida ba nag gën naa gudd lool ndax ala yaa azimal xalqi la commencé woon yaa saami an nida loolu nag ñu wax ni bi mu koy bind mébét googu la si amoon bi mu egg nga xamee jàmb na borom bi ay soxlaam ba wax ko ni que naa la gis si àdduna bu munul ne naa ma rey ma gis la mu tombeek juste 13 safar mu faatu ñu
denc ko njaboot gi des ci ginnaawam nag commencé xam ni bis boobu bis bu jara taxawal la, bis bu jara màggal la, bis bu jara fàttaliku la. loolu mooy sabab bi nga xam ni moo tax ñuy woote 13 safar. loolu mooy sababu gàmmu ndànk gi. ginnaaw ba nag xam naa ni woote gi ñu koy woote ak siiwal gi ñu ko siiwale mën naa am duñu jàpp date bi dapt, ndax 1840 la Cheikh Ibn Ahmadul Kunti génnoon àdduna. 1840 ak léegi boo ko xoolee daanaka 2 siècles la. loolu kon wax ni ci siècle sàngam lañ at sàngam lañ ko commencé woon day xaw a kii donte le nag doon nañ ko woote ci suuf, mais woote 13 safar ci kaw yëgle ko boobu moom moo ngi commencé 2006 bi nga xamee ni maam Zeyna Abidin ñëw na fi moo commencé ne nag gàmmu gi nañ koy def ci bis bi nga xam ni bis boobu la Cheikh Ibn Ahmadul Kunti ñaanoon dajeek borom bi subhanahu wa taala ñu def ko ci. bi ñu ko ci defee boobu léegi nag 13 safar bi soppiku woon ci lañ ko continuer di ko def. kon loolu mooy sabab bi, sababu gàmmu ndànk daal ak 13 safar mooy Cheikh Ibn Ahmadul Kunti moo ñaanoon daje seeg borom bi yàlla defal ko ko. looloo waral ñu taamu bis boobu noonu di ko màggal. li tax ma waxoon sànq ni dafa waxoon ni doomam yépp waliyu la te boobu am na ñu juddoogul, boobu Cheikh bu Mohamed mi nga xam ni dafa sanc Njaasaan juddoogul, Cheikh bu Naama mi nga xam ne moom lañ ko tuddee te maam Coro Juuf moo kii ko boobu it juddoogul. waaye ci liy dëggal ni moom doom ju mu jur waliyu la rek mooy li ñuy wax yépp te làmmiñ yépp sax dañ see dëppoo léegi que ni Cheikh bu Mohamed mooy feeñal wax ji nga xamante ni Cheikh Ibn Ahmadul Kunti wax na ni doom ju mu jur waliyu la. ndax ñii da leen a tarbiya, moo leen tarbiya, moo leen tarqiya, moo leen taskiya, kon xam na li mu def ci ñoom. waaye ñi nga xamante ni fekku leen fi zahiran muy Cheikh bu Mohamed baayam fekku ko fi zahiran, kon bu fekkee moom wane na ne àdduna ni moom waliyu la, kon ñi mu defaroon ci kanamam, kon loolu moom wax ju mujj ñëw moo dëggal ni li Cheikh Ibn Ahmadul Kunti waxoon ni doom ju mu jur waliyu la. loolu te muy lu wér. loolu tax nag Cheikh Albekaay mi taawam bi Cheikh bu Naama génnee àdduna mu nekk ab xalifaam xam na li mu ko fi bàyyeel, moo tax bi mu génnee àdduna li coow li bari bari yépp daa daw songu néeg ba daa fay def xelu yu yàgg pour bu génnee mu mën a toog ci place bi nga xam ne way juróomu baaxu fa la toogoon. moom it daan na màggal 13 safar bii. waaye comme li ma ko waxoon sànq woote gi comme nii ñu koy wootee nii loolu moom 2006 la tàmbalee. waaw léegi nag comité scientifique bi liñ ci taxawoo mooy def ci ay thèmes ak i waxtaan ak li nga xam ne amuñu lenn lu dul moom muy alquranul karim ak salatu ala nabi. loolu moom ba weeri feeñ ak léegi ñu ngi koy def donte le musul takk ñu koy def, waaye bi weeri feeñ ak léegi dinañu taxawal yooyu noonu di ko def. thème bi nga xam ne moom lañ ci jël nag mooy àdduna ni mu yàqoo ak nit ñi ni ñu yàqoo ak ni ñuy doxalee ak mbon ak nit ñi li ñu bëggee lu bon. loolu lañ jël thème ni nga xamante ni li yàlla subhanahu wa taala waxoon zahara al fasaadu fil barri wal baxri bima kasabat aydin nas. nee na mbon dafa tasaaroo ci géej gi ak ci jéere gi te tasaaroowul lu dul ci loxoy doomu aadama yi rek ñoo tasaaroo ak mbon. loolu nag la ñuy jéem a jàngat lan mooy ko waral ak lan mooy solution bi. loolu nag ñi ci delluwaay yépp du génn na kunta ak Cheikh Ibn Ahmadul Kunti. kon loolu lañ bëgg a joxe comme thème. loolu booboog léegi it ñi ciy waxtaan ñoo ngi waxtaan ci loolu, ñi ciy bind ñoo ngi ciy bind. xëy na bu ñu demee ba ci cëppaandaw ba wala yeneen émission yi ci yeneen yi am ñoo ngi koy jàllale mooy li nga xam ni yàqu-yàqu àdduna bi te doomu aadama yi rek di ko def ak sawar gi ñu sawar ci toxal ak mbon ak lu ñaaw. loolu mooy thème bi. programme bi incha allah bu ñu demee ba ci bis ba comme dañoo yeesalaat jumaa ji dañuy julli ci jumaa ji incha allah ñu tuddee ko ubbik jumaa donte doon nañ ci julli waaye dañ koy yeesalaat kon dañoo woote nit ñi pour ñu ñëw barkeelu ci loolu. loolu di bu ñu xëyee dinañ def ay waxtaan. bu ñu defee waxtaan ba nga xamante ni jumaa ji jot na ñu julli ko lu ko jiitu nag dinañ def xatmal Qur'an bi nga xam ne moom lañ doon jàng bu ñu nee suba la gàmmu gi ci alxamis bi dinañ def xatma bi. xatma bi nag su paree ci bisub àjjuma ji bu ñu xëyee dinañ nekk ci waxtaan yi bu ñu nekkee ci waxtaan yi ba julli àjjuma jot incha allah bu imaam jullee ba pare dinañ defaat yeneen plateau ba nga xam ne 17h jot na ci la ñuy def cérémonie officielle bi. su paree avant loolu nag nit ñi dinañ dem comme def aada yu sérif yi dem xewlu ci kër gi soog a ñëwaat 17h ñu def cérémonie officielle bi. bu paree dina am yeneen thèmes yu ñuy def ba ci guddi gi incha allah ñu dajawaat
si bërëb bi di tànt bu mag ba def comme niñ ko baaxoo di def taxawal ko ba fajar incha allahu foofu dina am ay borom xam-xam yu fa daje incha allah waxtaan si Cheikh Bounama waxtaan si mbooleem li nga xam ne mooy thème bi kon loolu mooy programme bi incha allah ñu ngi dellu di leen gërëm di leen sant bu baax a baax yéen Ndiassane TV ak Best TV di ñaan yàlla fépp fu télé yegg yàlla na fi seen télé bi yegg lépp loo xamante ni yéen a ko si def yàlla nekk yàlla kese te yàlla fay leen ko defal leen ko si seen misaanul xasanaat te boole ñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. moo ñaari dongoom kii di Bilal kii Maxtalla ak fas yu góor ya ñi adar Cheikh Bounama. bismillahi rahmaani rahim audu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ñi seetaan Ndiassane TV ak Best TV di nuyu bokk yëpp di nuyu bokki ndànk di nuyu kunte yëpp di nuyu bokki Ndiassane di nuyu sëriñ ba di ziyaara ñëpp li ngeen di laaj ak ci ki ngeen koy laaj nag xanaa dañ ciy wax sunu kem kartan ndax nit la koo xamante ne bii dundam yëpp da koo def ci daawa kon nag ci benn jataay bu toll nii li mu def yëpp dina jafe pour kenn mun koo wax waaye dañ ciy wax rek sunu kem kartan dinaay wax nag taarix ku am benn basira wala ci benn gis-gis ci xam-xam du ci werante ndax taarix képp lépp lu waay di nettali ci taarix war nga jàpp ni yow li ngay wax wérul donte lee sa làmmiñ wéral na ko waaye war ngaa jàpp ni am na lu ko gën a wér lu keneen wax ba bu fekkee li nga wax dafa wuuteeg la keneen wax war ngaa gis ni loolu mun naa nekk maanaam yow la ngay wax mun naa wér ndax noona la ci yow waaye mun naa wére di it fekk keneen am na beneen xam-xam boo xamante ne bii dina gën a leer lool. Cheikh Bounama ci juddoom ak ci kiyam ak fi mu ganee àddina ak fi nga xamante ne bii jaar na fa ba yegg si fi xajul ci émission waaye yàlla dogal na bi mu ñëwee ndànk sanc ñu tàmbalee foofu rek ndax dëkk bi mooy loolu ci li gën a siiw wax na ni 1800 la fi ñëw ci ndànk waaye du loolu la ñëw Sénégal moom mi ngi fi ñëw ci 1780 ci 1780 yooyu it ci lu wér am nañ ci ay maalumaat yoo xam ne ni jëlee nañ ko ci ñu xam taarix bi ni def na ci Ndar ak ci Alwaar ak ci Ngéeg ak ci Kokki maanaam ci dëkk yooyu fu ci nekk def na ko ba xaadi sax ne woon na ko fi te booba ñëwagul ndànk donc muy ñaar fukki at yoo xamante ne bii def na ko ci biir Sénégal ba maîtriser woon langue bi bay wax olof yor soxna yi mu yoroon nit ñëpp it di wax wolof ñëpp ay wolof la na waaye ci 1800 ñëpp dëppoo ci ne na ni moom ci la sanc fii bi mu ko sancee nag ci 1800 li nga xam ne moo doonoon itteem mooy jàngale bi mu jëkkee ñëw rek daara la ubbi ci fi mu jëkkan dëkk fii ci ndànk ci fi ñuy wax guy maam Roqaya daara la fa defoon waaye am na ci càkkee fi sunu borom ñoo xamante ne bii lu mel ne li ñuy wax jinne ñu fa dëkkoon ñoo xamante ne bii bu ñu taalee jàngu bi dañu ñëw fay jàngu bi bu ñu ko taalee rek ñu fay ko
mu def xam-xamam ñaan boromam jinne ji ñëw teew wax ko ni ko fii daal yàgg nañ fi yàgg koo xamante ne bii ñun mënuñoo toxu dañ lay ñaan rek nga toxu te ñi nga randu daal ba ca loolu mooy sababu mu ñëw ba boo ñëwee ba fi Baye Abidine dëkk léegi maanaam ci guy googu foofu la dëkkoon man mii gisoon naa néegam yi doon telee du ma mag dem naa ba sama baay wan ma maanaam bant yi nga xamante ni moo nekkoon ay néegam bant ya moom xam naa ko fekk naa ko fa mu dëkk foofu di continuer jàngale alxuraan yar ci njabootam ñoom ñëpp it mu jàngal leen ci dundam ba ki nga xamante ni moo ci mujj gane àddina moom lañ ci yóbbu mu dem jàngi waaye ñi ci des ñëpp moo leen jàngal Seexal Bekkaay ak Zeyni Abidin ak Maam Khalifa ak ñëpp rek Sidi Maxtaar ñoom ñëpp moo leen jàngal ñooñu it continuer daawa bi ba seex bu gane àddina moom lañ ci jël Seexal Bekkaay jox ko Maam Khalifa mu dem gànnaar yàggu fa maanaam dellu si donc ba loolu histoire boobu xajul fi daawa boobu nag moom la doon def ci Kajoor gépp nag maanaam bàyyiwul fenn boo wëree ci tund wi ñu wër rek di nga ci daal di am xam-xam bu wér ni am njàngaleem moo fa nekkoon ak kiyam ndax dëkk boo ci dem di nga fa fekk aw turandoo donc mu jàngale fa maanaam woote fa donte le moom kenn la woon koo xamante waaye nag jëmmam ji dugal na ko fenn ci néegi buur yi dugal na ko ci néeg baadoolo yi dugal na ko ci néeg ñu am ñi dugal na ko ci néeg ñu ñàkk ñi ngir la kalimatu la ilaha illa allah pour yëkkati rek kàddu sunu borom dégg nga ak seede ni Muhammad rasul sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni ci jaam ñi dégg nga kennal yàlla googu ak wéetal yàlla ak jaamu ko loolu moo ko jaraloon dina dugg ci néeg buur ngir woo ko ca dina dugg ci néeg baadoola ngir woo ko ca dina dugg ci néeg ku xam ku am ku ñàkk loolu nag ci dëkk bu nekk nag ci Kajoor gi def na ko fa fu ne dem na fa waaye nag ñi ëppoon ci ñi nga xam ne ñoom la doon jaxal sool ñëpp naar bi rek lan xamoon maanaam naar bi rek lan doon wax donc loolu la fi def yàlla dogal mu sunu boroom jël ruuxam mu dem wuy ji ko ñi nga xam ne mooy njabootam mu bàyyi leen nag loolu pour nga xam ne nag moom mooy ki nga xamante ne bii boog ci li ñu xam ci sëriñ lu néew nga koy gis fekk na booba Seexal Bekkaay mi taawoo mi ngi fi waaye def ko ni Seexal Bekkaay da nga toog déglu loolu it ku ne xam na ni kon ku amul baatin doo ko wax sa doom koo xam ne yaa ngi génn àddina nga joxe ndénkaane ba noppi ne ko toogal déglu ma ne Ahmedou Touré daara jaa ngi noonu taalibe yaa ngi noonu continuer jàngale ak yar bi Ahmedou Touré ku bari woon xam-xam la ci ñi sant Touré te dëkk ci booru Lappe damay bañ a kii waaye foofu la bokk borom xam-xam bu mag la woon donc moo continuer woon nag di def daawa bi Seexal Bekkaay tëju xëlwat ñii ni def na 20 at ñii ni def na 20 at ak juróom waaye 20 at yi daal wér na 20 at ak juróom yi wax nañ ko ba nga xamante ne bii génn na ci benn atte bu amoon mu dem jàkka ja julli ji wàññi ko ci tisbaar ñu di ca wax ba julli ji tàkkusaan mu ñëw atte bi ci la ko Ahmedou Touré ni ko sëriñ bi sab dëkk nga noonu sa xilaafa ngoog ci la Seexal Bekkaay door a génn daal di commencé dégg nga daawa bi loolu nag defe naa ne lu kii la Seexal Bekkaay moomu mooy taawam ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi ñëpp kenn ku ci nekk sab taaw it moom nga ko tudde mooy maamu
kii Kébé mi Cheikh Kébé mi ndax moo jur Sidi Lamine Bekkaay te Sidi Lamine Bekkaay moo jur Faat Sidi mi jur mun ni mu jur am di mu jur ko kon Seexal Bekkaay moom mooy taaw kon woote bi woote bu yaatu la donte lee nag léegi ku nekk tëggu na ku nekk bàkku na ku nekk wax na waaye daal booba l'islam ju nuy wax wala l'islam ju nu ñemee feeñal amul woon moom it bi mu ñëwee fii buur yi mu fi fekkoon it nekkuñu woon buur yoo xamante ne bi ñu amoon l'islam lanu buur bi mu fi jëflanteel da condition bi mu jëkk a tëral mooy da ko ni da ngay tuub mu tuub dégg nga ñu jaxasoo mu ñaanal ko ak yeneen ak yeneen defe naa noonu daal ci gàttal nii moo doonoon sababu mu sanc ndànk mooy sababu mu ñëw Kajoor parce que loolu la ko fi Seex Sidi Maxtaar yable woon pour mu tasaare l'islam waaye nag mu ñëwit ci wàllu tasawuf ndax it ku woote diine woote muy l'islam woote ko ba nit ñi wuy si la léegi nag am na tegandaay boo xamante ne bii du tegandaayu lu ñu yokk wala lu ñuy sos waaye ci diine la mooy mbirum tarixa ndax boo nee maanaam lu ñu yokk ñu waxkat yi nii dégg nga daa am lu ñu ci yokk déedéet tasawuf moom comme moom la fi indaale su ko defee nag ñi nga xamante ne bii ca jamono yooya mbir moomu itteel na leen te attan nañu ko te mun nañu ko doxalit maanaam jëflante na ko ak ñoom tarbiya leen ci maanaam jox leen tarixa bi ñu yor ko néewul woon loo xamante ne bii da ko doon laaje addiya wala da ko doon wëre wala da ko doon tukkee déedéet ñi nga xamante ne bii jëm ci seen borom ci yoon wii ñor na leen rek ñooña la wommatoon ànd ak ñoom yóbbu leen ci seen borom ñuy daal sëriñ bi ci gàttal ci lu gudd nag loo xamante ne bii mënuñu ko jeexal noonu loolu lañ ci xamoon. waaw ñu mu fi nekkaloon mooy taalibe yu mu fi indi woon amoon na Maatalla ak njabootam a ngi fi amoon na Bilal ñooñu ñoo fi àndoon ñëw amoon na Ahmadou Touré amoon na Ibrahima Babou kooku mooy maamu ñoom Bekkaay Babou ñooñu ñëpp maanaam ñi ngi fi moo leen jàngal moo leen yar moo leen tarbiya moo leen jox tariqa bi moo leen tarqiya ñooñu ñëpp nag seenu njaboot ñi ngi ci biir njaboot gi ñi sant Babou ci lañu bokk ñi sant Touré ci lañu bokk ñi sant Ka ci lañu bokk ñi sant Loum ci lañu bokk waaw taalibe yooyu daal ñoom ñi ci des nga xamante ne bi ay taalibe lañu woon ak ñi sant Jabaay comme Malal Demba Jabaay waaw ñii daal ñoom la gënoon a tarbiya tarqiya leen dégg nga fekkoon na dañoo ànd nag ñoom moom ci diine parce que moom ñi mu yoroon ñëpp ci biir këram ñëpp ay jullit lañu woon ku ci nekk li mu lay def rek mooy yar la ci tariqa bi yar la ci l'islam. abul awliya sang ba ngay nelaw naatna waalidu seydi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man xatama nubuwa wa ama rasul wa adda al amana wa ballaxa risala wa nasaha al umma alqailu fi axsani xadisihi bajjilu almasaiqa fa inna tabjilahum min taasimi jalalillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyoo islaam di sant yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkewaat ko ñu ñaanit mu yóbbuñ ci at yu bëree bëri ñu teewe ko li ñuy teewe nag mooy lan mooy guddi maam Cheikh Abina Amatul Kunti yi mooy guddi kunte yépp ndax ndànk
mooy ummul qura. ndànk mooy dëkk bi nga xam ne kunte yépp ñoo ko bokk, kunte bu ne am na fi wàll. kon guddi gi nga xam ne moom la ñuy def nag kunte yépp ñoo ko bokk, waaye nag taalibe yi ñoom ñoo ci am wàll woo xam ne ñun sax amuñ ko. ndax ki nga xam ne moo topp ci yow ànd ak yow wan lañu daa bëgg nga yóbbu ko ci yàlla. te borom ibnu asir di wax ni yusabu seyxan arifal masaliki yaqihi fi tariqihi al mahaliki yuskiruhu llahu ida raahu yuwasilul abdu ila mawlaahu. mel ni jotaay boobu lañu nar a teewe ñoo xamante ni bii ay jullit lañu ñu ñëw ànd ak seeni sëriñ leen boole mooy ñu ànd rek jaamu yàlla. du leneen loo xam ni moom moo war a dox seen diggante lu dul jaamu yàlla. ñu koy def nag di ci roy ki nga xam ne mooy dàtt bi te mooy maam Cheikh Abina Amatul Kunti. moom day moo jóge ba Algérie ci Aqabali di def daawa ba egsi fii. bi mu egsee itam moo waxoon ni baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur, bërëb bu tedd ak borom buy jéggale fi la wàcc nag. kunte fi la soqeekoo ci Sénégal tas lépp nag seen taxawaay di woote islaam di woote diine. kon ñu ngi wax bokk yi lañ daan def waxtu wa jotaat na, nañ fi dajawaat defe ko niñ ko daan defe. ñuy am yaakaar it ni nit ñi dañ ñëw niñ daan ñëwee wala nu ko raw. ñëwin wi nag liñ ci soxla mooy yar ak i teggin, jàng ak jàngale. kenn kuy ñëw ku ne na gëm ni yaa fi war a indi jikko joo xam ni nit ñi dañuy roy ci yow lu ñu yóbbaale ëllëg. du doy da ngay ñëw rek ngir ñëw jànge fi dara, waaye danga fay war a indi loo xam ni man ma jóge fële ñëw ci bis bi danaa roy jikko yooju ba yóbbaale ko di ci jëriñu di ci jëriñe. loolu la maam Cheikh bu naa ma doon def, njabootam yépp it moom lañ doon def, kunte yépp moom la ñuy def. loolu rek lañu xamee kunta. kon ñu ngi leen ci séentu di wax ni taalibe yi te sax wala bokk yi nga xam ne ñoom lañu àndal bokk tariqa bi di jaamu yàlla, nañu def nañ daan def, nañ ñëw nañ daan ñëwee ànd ak yar ak i teggin, fas yéene fee indi misaal moo xam ni ku leen gis xam ne ñii kat dañoo jóg ngir wuti yàlla, dañoo jóg ngir jaamu yàlla, dañoo jóg ngir taatan lu ñu jaamoo seen borom subhanahu wa taala. jataayu tasawuf nag dafa am solo, ndax ci la yonent yi waxe woon ni yajtami'una gadan unaasun yaqifuna ala manabiri lu'lu'in yaxbituhumul anbiya wa suhada laysu bi anbiya wala suhada fa jasa arabiyun amamahum qala hilhum ya rasulallah qaal unaasun yaatu min makanin satta wa duwalin satta yajtami'una fi majalisi zikr yaskuruna allah. ay nit lañ ñoo xam ne dañoo jóge ci gox yu waroo, làkk yu waroo, xeet yu waroo daje. bañ dajee nag dañoo daje ci jataay boo xam ne dañ fay tudd yàlla rek, di fa fàttaliku yàlla rek, di fa jaamu yàlla. loolu ci jataayu suufiyanke yi rek la am. kon nag mu ngi dellu siwaat ci li ma waxoon ni yonent bi nee na bajjilu almasaayix fa inna tabjilahu min taasimi jalalillah. màggal leen sëriñ si, ndax màggal leen mooy màggal yàlla borom bi subhanahu wa taala. ñu ngi gërëm nag Ndiassane TV bi nga xam ne dafa ñëw ci limu moom di ko dékku ngir tasaare ko ànd ak Bichri TV. kon ñu ngi leen di sant di leen wax ni lii ngeen def nag rafet na, kontaan nañ ci, waaye seen bopp ngeen ko defal, ndax seen dëkk ngeen ñëw. lii ngeen def yéen a ko moom, yéen a ko war a def. bu ngeen ko deful keneen ko def rek yéen lay dimbali. kon ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di ñaan yàlla nag muy bis ajuma yi di ñëw ku ne xam ne dafay tombeek ubbite jumaa ji dafa amoon nañ jumaa waaye daa demoon ba tuuti ñu jële ko fi yokkaat ko defaat beneen jumaa boo xam ne bokk yi biñ taxawee mu am mbokk moo xam ni du may wax ci jumaa yi ndànk du ma ko mën a bañ a tudd muy sëriñ Abdou Fall nga xam ni daa taxaw rek ñëw ne def lu kenn musul def, bu ci kenn def dara, bàyyi leen lépp ak man. kooku nag ñun dañ koy bàyyi ak yàlla,
bàyyi nañ kook lépp waaye dañ koy bàyyi ak yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu fayal ñu ko yàlla moom am na fay yal na ko yàlla fay ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam di ñaanal ki nga xam ne mooy xalif général xaadiriya Cheikh Bou Sidi Makhtar nga xam ni gàmm gi li mu ciy def kenn du ko ci def li mu ciy def bu kenn deful woon it mën na gàmm bi mu ñëwee ba tey mu ngi koy def kon nag dañ koy ñaanal di ñaan yàlla yàggal taxawaayam yàlla guddal fanam ndax def na ci xeet wi loo xam ne bu fanam guddee danañ gis leneen loo xamante ni bii musuñ koo gis ci xeet wi ci wàllu bennoo bokkoo booloo dimbalante bëggante def na ko ci mi ngi ci yal nañ ko yàlla aaral ci gërëm sama kilifa maanaam xalif bi Cheikh Sidi Makhtar bi yàlla dafa tàmbeel mbir yi Cheikh Sidi Makhtar mu Cheikh Hamdi nga xam ne moom la yàlla tàmbeel jumaa ji Mouhamed Mahfouz moo xam moo fi nekkoon ci jamonoom ci lañ ko fondement ci lañ def lu ci ëpp waaye kii moo ko waroon ubbi loolu nag du ganti kunta ndax résidence Ndiassane be Alaaji Maam Mamadou moo ko teewe woon taxawee ko ba dara desul ubbi waaye Cheikhul Bekaay moo ko ubbi kon loolu dafa mel ni mooy suñu destin suñu njiglaay la lu ñuy dal toujours waaye ñu ngi koy sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala di ñaan ñëpp nag ñu ñëw ñëpp ñi musul ñëw nañ ñëw ci baldatun tayyiba ñi daan ñëw nañ ñëwaat ñi télé woon nañ ñu yónnee ay ñaan yàlla def bis bi jàmm bisu xéewal bisu noppale bisu mbégte bisu nooflaay wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu jàpp aw yoon jóge gànnaar di ñëw ba aw dëj dajeek Salahi xaritum Cheikh Bounama Abul Awliya